أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله. dal leen ak jàmm ci seen bi MFA Pro bàyyi nag ci jàmm bu baax ngeen di ànd ak seen mbokk Mahmoud Cissé mooy ànd ak yéen ci darsu yi ñuy tegoon programme ne danañ ko jàng mooy muzakkiraat yi nga xam ne moom la ñuy jàng ci as-safu thalith ath-thanawi xam ne kuy def bac moom ngay jàng am ne muzakkiraat yi état moo ko teg képp ku nga xam ne dangaa bëgg a def bac état boo xam ne état dafa reconnaître muzakkiraat yi moom ngay jàng programme bi. muzakkiraat yooyu waxoon nañ leen nekk ak ni muy séddaliko léegi nag ñuy ñëwoon ci dirasat al islamiya bi moo nekk si deuxième xalqa al xalqatu thaniya mooy deuxième épisode. premier épisode bi waxoon leen yan la ñuy jàng ci dirasat al islamiya yan matière lañ fay jàng madda bu nekk ak mawduwaat yi ñuy jàng ci biir madda bu nekk yooyu yëpp leeraloon nañ ko. léegi kon tey li ñuy def mooy léegi dañuy ñëw jël madda par madda bi ñuy njëkk a jël mooy ulumul quran moom la ñuy jàng. ulumul quran bi nag li ñu bàyyi xel daf ko mooy dañ koy séddale ci ñetti épisode lañ bàyyi xel pour jàng fi ulumul quran bi. bu njëkk bi dañ si jàng tafsir ak taarifam ak nash'am ak tatawur ak makaanu tafsir wa ahamiyatu ak alxaajatu ila ilmi tafsir. kon loolu la ñuy jàng ci premier épisode. ñaareel ba dañ si jàng mufassir ak surutu mufassir ak adabu ak bayaanu manahiji tafsir ak kamil ak ta'wil ak alfarq baynahu wa bayna tafsir. ñetteelu épisode ba ñu jàng tarjamatul quran ak israiliyat lan mooy taarifam ak mawqifu shariati minha comme ni nga xam ne noonu la ko muzakkira bi tegee. mais nag ñun niñ bëgg a doxalee programme bi mooy diñ tënku ci muzakkira bi kese. muzakkira bi nag moom la ñuy jàng lu fa nekk yëpp dañ ko jël waaye am na yenn point yi ñuy yegg yenn niqaat yoo xam ne dafa aajowoo ñi leeral ko te aajowoo ñu dugg ci ndax ci année bac la ñuy nekk te bac ku koy def dangaa war a nekk wasi'u tila mooy dangaa war a yaatu gis-gis ndax sa gëstu dafa war a yaatu ndax question yi nu nekk lay ñëwee ba point bi nga jàng point bi ñu la si jox ne la taxaddas di nga si mën a waxtaan ci ba kontaan ba ila macha allah. loolu leen bëgg moo tax muzakkira bi la ñuy jàng mais diñ ci tënku dinañ ci yokk leneen point bi ñu yegg gis ne lii aajoo na ñi leeral ak tamit indi ci yeneen leeral yokk ci yeneen yi nga xam ne moo ngi dëxañu ci biiram te aajoo na képp kuy def bac nga xam ko yooyu danañ ci dugg leeral ko incha allah. te niñ bàyyi xel jàngee ko tamit mooy dañ leen kay talxiisal tegal leen ko point par point bu nekk ñu waxtaan leen si wax leen mbooloom lu nekk ci biiram ngeen jàpp ko xam ne point yooyu rek ngeen di jàpp niqaat yooyu. boo jàppee niqaat yooyu da nga ci mën a teewlu bu nekk di nga xam lu dëxañu ci biiram mais du na dañuy topp muzakkira bi di firi baat par baat loolu dafay jël temps te loolu taxul ñu jóg. yaakaar naa su nekkoon ne loolu kese la ku nekk mën ngay teel sa bopp muzakkira bi liiral ko sa bopp. bismillah kon ñu commencé leçon bi ñuy jàng tey boo liiree page yi da ngay gis ne daanaka page yi yëpp ci ñeenti point yi lay tënku mooy taarifu tafsir lughatan wa silaahan ak tamit masaajiru tafsir mooy istimdaad ilmi tafsir ak tamit nash'atu tafsir wa tatawuru ak tamit makaanatu tafsir wa ahamiyatu ci ñeenti point yooyu lay leçon bi di tënku. léegi nag point yooyu bu nekk am na yu doxañu ci biir ci loolu la ñuy ñëw nag. su ngeen xoolee ci kaw muzakkira bi ñoo ngi def at taarifu bi tafsir wa bayaanu nash'atihi wa tatawuri mooy lan taarifu tafsir ak tamit tafsir fan la sosoo ak tatawur yum am ba yegg si fu mu yegg si jamono ji ñu nekk. tafsir fekkoon ne dañ doon ko taarif dañ laa laaj ne la lan mooy tafsir ci luga mooy dañuy wax ne mooy al idah wal kashf wal bayaan. loolu mooy lan ci olof mooy leeral mbir wala wuññi mbir moo xam ne dafa lëntoon kon mel ni liñ muuroon nga ñëw muuri ko xam ne ñëpp dañ koy gis jàkkaarloog moom mooy kashf. leeral mbir boo xam ne dafa xawoon di lënt mu leer ci xel nit ñi ba nit ñi xamee ko ràññee ko ndax maanaa alquran yi dañ koy jàng ñi nekkuñ ay arab waaye xamuñ lan lay firi. mufassir bi nag bu ñëwee firil la ko waxal la ko ba nga xam ne day leer sa xel loolu moom la tafsir di firi ci luga mooy al idah wala al kashf wal bayaan. amma bi ñu waxee tafsir istilaahan boroom xam-xam yi taarif yiñ ci joxe bari na torop taarif bi nga xam ne moo ci gën a gàtt lim ci jotal mooy
bayaanu maani al qur'aan al karim mooy leeral ay maana al qur'aan al karim liñ namm ci aaya yi. tafsir boobu moo gën a gàtt ci tafsir waaye amma soo xoolee ci muzakkira bi ñun tafsir bi nga xam ne moom leen indi ci muzakkira bi moom leen war a jàng mooy bi nga xam ne moom la imaamu Zarkashi taarife. imaamu Zarkashi dafa wax ne ilmun yufhamu bihi kitaabullahi taala almunazzalu ala nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam wa bayaanu maanihi wa istixraaji ahkaamihi wa xikami. mooy suñu waxee ilmu tafsir ci mufassirina yi loolu mooy istilaax. bi ñu waxee luxatan mooy baat bi li muy firi ci luxa, amma istilaax nag mooy liñ koy jëfandikoo ci soo demee ci boroom xam-xamu tafsir yi. imaamu Zarkashi nee na liñ ci nam mooy xam-xam boo xam ne dañ ci mën a déggee téere yàlla bi, mooy dañ ci xamee téere yàlla bi. téere yàlla bi nga xam ne yàlla nga ko wàcce ci yonentom bi mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak xam tamit mooy leeral ay maani alquran, ak tamit génne atte yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci alquran, ak génne ay xikam mooy xikam yi nga xam ne ñoo nekk ci biir alquran, ak atte yu fa nekk, lii dagan na lii xaraam na lii dañ ka sib lii nangam. imaamu Zarkashi moom noonu la ko taarife. léegi ilmu tafsir lan mooy masaadiru ilmu tafsir, maanaam ilmu tafsir fan la ñuy tëbboo ilmu tafsir, fan lañ koy jëlee, ci yan la ñuy mën a sukkandiku ba dëgëral ilmu tafsir. mooy istimdaad ilmu tafsir wala bu la neexee nga ne masaadiru ilmu tafsir. ñu ne la bu ci njëkk mooy danañ ko jëlee ci lan ci alquran, ndax da ngay ñëw ci alquran fekk yenn aaya yoo xam ne yeneen aaya moo ngay firi, fekk bii nekk xaas ba amal ko, wala fekk bii nekk am bee nekk xaas. comme ça daal nooy fekkee ci alquran léeg-léeg yenn aaya yoo xam ne yenn aaya moo ngay firi. kadalika ilmul xadis ñaareel ba mooy ilmul xadis. ilmul xadis tamit xadis dafa am xadis yoo xam ne moom mooy firi alquran, comme ni nga xamee ne yàlla daf ñuy war ne daf aqimu salaata wa aatu zakat, julli leen joxe leen azaka. waxut kayfiye bi naka la ñuy jullee, waxut lan leen war a génne ci azaka ak naka leen koy joxe, loolu lu ñu ko xamal mooy xadis. kon xadis day firi alquran. kadalika tamit ilmul luga, ndax léeg-léeg dafay am yenn aaya yoo xam ne dafay laaj nga dégg luga, ndax xam uslub bi nga xam ne moom la arab daan waxee, ndax seen jamono dañoo nekkoon ci jamono joo xam ne jamono balaaxa la, jamono joo xam ne jamono fasaxa la, mën a wax bu rafet bu yéeme. loolu moo tax yonent bu nekk yàlla dafay xool ñooñ jamonoom lu gën a nekk ci ñoom kéemtaan rek mu jox ko mu'jiza bu dëppoog loolu, ndax jamono yonent moom arab yi fasaxa leen doon jaay, moo tax yàlla jox ko alquran ji xam ne mu nekk mu'jizaam moo leen yéem. comme ni nga xamee ne ci yonent yu jiitu noonu la doon demee, soo xoolee ci Moussa jamonoom gaay ay njamer leen doon def ak yooyu, moo tax yàlla joxoon ko yetam bu yéeme boobu mu ciy def lu nekk. kon ñetteel ba mooy ilmul lugha, ñeenteel ba mooy al fiqh wa usulul fiqh, juróomeel ba mooy al qiraatu sab'a wala qiraatul ashr, ak mbir yu nekk ci biir loo xam ne la leçon bi taxul koy jóg, ak asbaabu nuzul, ak sabab yi nga xam ne comme moo taxoon aaya bi wàcc. ay yu nekk yu ci bari dafa am la moo sababoon mu wàcc, xam ko dalay jàppale ci mën a tafsir aaya. kadalika tamit an-nasikh wal mansukh, aaya biñ folli ak ban moo ko folleek yooyu. kon yii moom moo nekk masaadiru ilmu tafsir, mooy alquran ak ilmul xadis, ilmul lughati, al fiqh wa usulul fiqh, al qiraat, asbaabu nuzul, an-nasikh wal mansukh. kon ñaari point yi jàll na, mooy taarifu tafsir ak istimdaad ilmu tafsir. ñetteelu point bi moo nekk nash'atu tafsir wa tatawwur, tafsir fan la sosuwaayam, ak tafsir naka la daf di màgg ba yegg ci jamono ji nu mel ni tey. xam ne dangay fekk ay téere tafsir yu bari ne diw moo taarif téere bi, diw moo taarif téere bi, téere tafsir nangam, téere tafsir nangam, te fekk loolu amutoon ci jamono yonent, amutoon ci jamonoy saxaaba yi. lan moo waral loolu ak yan jaar waay la jaar ba yegg ci tafsir. fekkee danga doon wax ne tafsir fan la sosoo, mooy moo ngi sosoo ci jamono yonentu sallallahu alayhi wa sallam, yonentu mi nga xam ne moom la yàlla wàcce ci moom alquran ne ko inna anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim, yow leen wàcce ci yow alquran pour nga leeralal ko nii. kon moom moo fi nekkoon al mufassir, ndax moo nekkoon xaamilu shariati. jamono jooj moom la ñëpp doon dellu ci bépp aaya boo xam ne lënt na saxaaba yi dañuy dellu ci moom laaj ko moom mu firi leen. kon tafsir foofu la soso. tafsir fan la màggee, nan la jaar di màgg ba yegg si fii, maraxil yum jaar. boo doon ko tënk ci gàttal mën ngay wax ne ñaari marxala la. mooy
njëkk bi mooy marxalatul fahmi wa talaqi ñaareel ba mooy marxalatul kitaabati wa tajwin. marxala bu njëkk bi mooy ban? marxala bu njëkk bi diñ ci fekk ñaari mbir mooy ahdu nabi sallallahu alayhi wa sallam ak ahdu saxaabati ridwanullahi alayhi. fekkee si ahdu nabi jamono yonentu sallallahu alayhi wa sallam comme nu ma leen ko waxee yonentu moom moo daan tafsir ndax saxaaba yi alquran da daan wàcc ñoom ay arab leen am na ay yoo xam ne dañ koy dégg xam ko bu baax aajuwul kenn tafsiral leen ko waaye nag am na aaya yoo xam ne daf leen di lënt boobaa ñi dellu ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam yonentu tafsiral leen ko comme misaal ñu ne aaya bi ba mu wàccee alladina amanu wa lam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaika lahum al amnu wa hum muhtadun. aaya boobu ba mu wàccee saxaaba yi dañoo tiit mbir mi daa tar si ñoom torop ndax lu tax aaya bi li muy wax dafa wax ne alladina amanu gaa yi nga xam ne dañoo gëm yàlla walam yalbisu imaanahum bi zulmin te seen gëm yàlla gi jaxase wuñ ko ak benn tooñ ulaa'ika lahumul amnu wa hum muhtadun ñooy ñi nga xam ne dañoo am sécurité te ñooy ñu jub ñi ñooñ la yàlla jubal. saxaaba yi nag comme déggin boobu leen déggee aaya bi mbir mi tar si ñoom torop ñuy wax naan ayyuna laa yazlimu nafsa kan ci ñin moo du tooñ boppam mooy kan ci ñin moo du mooy yàlla ndax mooy yàlla ci boppam mooy tooñ sa bopp ndax mooy gi ngay mooy yàlla loroo yàlla waaye sa bopp ngay lor ñi nga xamee ne comme boo defalee yàlla boo ko jaamoo boo defee lu baax sa bopp nga ko tabal sa bopp ngay jëriñ ndax soo mooyee yàlla ba mooy góog yóbbu la ci safara boobaa kan moo ciy loro boobaa kan moo yóbbu sa bopp safara kon yow yaa tooñ sa bopp loolu moo tax mooy yàlla ñu koy tuddee tooñ sa bopp. alquran firi na ko ci benn place sax rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. yow yàlla tooñ nañ suñ bopp daf ay bakkaar soo ñuy jéggalut nag danañ nekk ñoo xam ne dañuy perte dañuy bokk si ñuy perte ñi yàlla jéggal suñ bakkaar yi ñëpp. kon saxaaba yi wax lool kan si ñun moo nekk koo xam ne du tooñ boppam benn dem si yonentu laaj ko yonentu firil leen ko ne leen déedéet lu ngeen njortoo mbir mi nu ngeen ko yaakaaree damay wut noonu de. aaye bi lu ci yàlla nam mooy lu Luqmaan doon wax doomam ji di ko digal naan ko yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. yow sama doom bul bokkaale yàlla ndax bokkaale yàlla tooñ yàlla gu mag la. zulmu goog tooñ goog la yàlla namu ci aaya bi alladina amanu wa lam yalbisu imaanahum bi zulmin. saxaaba yi nag sooga am jàmm sooga am dënn bu yaatu. kon boo xoolee ci jamono jooj yonentu moo daan leen firil alquran suñ amee lu leen jaaxal ci alquran ci moom la ñuy delloo mu firil leen ko. kon boobu moo nekk bu njëkk bi mooy ahdu nabi sallallahu alayhi wa sallam. ñaareel ba mooy ahdu saxaabati gannaaw ba nga xamee ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam jógee na fi booba dafa am yenn saxaabi yi ñu fi nekkoon ñi nga xam ne ñoom leen gënoon a ràññee ci tafsir am yeneen saxaaba su leen mbir yi lënte ci ñooñ la ñuy dem ñi leeralal leen ko ba ñooñ tamit taabiin yi nii sax den doon ñëw di jël ci ñoom ñu leen di tafsiral bokk na ci ñu ci gënoon a siiw ci saxaaba yi nga xam ne ñoo gënoon a siiw ci majaalu tafsir mooy alxulafaa'ul arbaa Abu Bakar ak Omar ak Uthman ak Ali ak Abdullah ibn Abbas ak Abdullah ibn Mas'ud ak Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu ñooñ bokk neen ci ñi nga xam ne ñoo gënoon a siiw ci ilmu tafsir ci majaalu tafsir ci jamonoy saxaaba yi. kon marxala bu njëkk bi yooyu moo fi nekk mooy marxalatul fahmi wa talaqi mooy marxala bi ñoom den daan dégg ak tamit di jëlee ci kenn di comprendre xam aaya bi li muy firi te nekkuñ ñoo xam ne den daan jël aay yi di ko bind di ko dajale mu nekk ay téere yooyu déedéet. marxala bi ñoom den daan dégg di comprendre su keneen ñëwee di jàng si ñoom ñi jàngale ko comme niñ ko déggee woon ko tamit déggee ko noonu toxalaat ko noonu mu demaat si ñeneen waaye du den daan yor seen kayit di ko bind di ko dajale comme ni nga xam ne noonu la demee si jamono ji ñuy def ay téere tafsir déedéet. marxalatu thaniya mooy marxalatul kitaabati wa tadwin marxala bi nga xam ne den doon bind nag tafsir commencé di ko dajale. soo xoolee mi ngi nekk ci asru taabiin boo settantalee sax ci asru taabiin am na benn xaaj bu njëkk boo xam ne daanaka dañuy dugg ci marxala bi mooy marxalatul fahmi wa talaqi ndax ñoom tamit dañ daan dégg di ko jàngale comme niñ ko déggee waaye bind ñu woon dajale ñu woon. bokk na ci ñu gënoon a siiw ci mufassirin ne ci taabiin mooy
demee ni ki Mujahid ibnu Jabr ak Xasanul Basri ak Muhammad ibnu Kaab mooy al imaam al Qurtubi ñooñ bokkoon neen ci mufassirina ñi nga xam ne ñoo gënoon ne siiw ci taabiin yi te ñooñ boo xoolee seen tafsir nekkoon ñoo xam ne dañ doon ko bind di ko dajale comme di def tajwin déedéet ñoom kon dafa mel ni dañuy dugaale ci marxalatul fahmi wa talaqi. marxalatul kitaabati wa tadwin bi ñu leen wax léegi na leen ci asru taabiin yi xam ne su ngeen xoolee ñu mujj ci taabiin yi daanaka am na benn xaaj ñoo ciy dugg benn xaaj bi dugg te marxala bu njëkk bi. am na bu njëkk bi mooy ñoom dañ doon tadwin tafsir waaye nag dañ doon def tadwinu tafsir ala annahu baabun min abwaabil xadis ndax liñ doon def dañ doon bind liñ jëlee seen seex yi liñ jàngee seen borom xam-xam yi ci ay ahadis ay athar ay ahkam yooyu noonu ñoom dañ daan ko jël di ko bind comme liñ jàng ci tafsir jël ko bind ko liñ jàng ci ay xadis bind ko léeg-léeg mën nañ koy bind dajale ko ci benn téere mais diñ tàqale ne lii nii ilmun mustaqil la ne lii tafsir la nekk ilmun mustaqil déedéet dañ doon tàqale tamit naan lii xadis la ilmul xadis ilmun mustaqil la déedéet dañ daan jël ay xam-xam yu bari boolante leen ci benn téere ndax mën nañuy dajale fii xadis ak fiqh ak usul fiqh ak ci luga kadalika dajale xam-xam yu bari daal yoo xam ne nii booba jamono juuj benn xam-xam nekkul bi ilmun mustaqil. marxala boobu ñu ci gënoon a siiw borom xam-xam yi ci gënoon a siiw bokk na ci mooy Shu'ba ibn al-Hajjaj ak Waki' ibn al-Jarrah ak Sufyan ibn Uyayna bokk na ci ñi ci gënoon a siiw ñett ñii nii xam ne dañ doon tadwin tafsir mais nag booba tafsir nekkagul ilmun mustaqil mooy defuñ comme ça dalee Baqara di tafsir topp saar par saar wala aaya par aaya comme niñ ko defee ci gannaaw déedéet. deuxième bi point bi mooy tadwinu tafsir ala annahu ilmun mustaqil xam nga bu njëkk bi mooy tadwinu tafsir ala annahu laysa ilman mustaqila bu ñaareel bi nag mooy tadwinu tafsir ala annahu ilmun mustaqil comme ça nag foofu la borom xam-xam yi commencé di taalif di jéem a tafsir dalee Baqara di jël wala ñi dalee Naasi jël saar par saar di ko firi ko aaya par aaya di ko tartib di ko tegtale comme ni nga xamee ne noonu la aay yi tegtalantu ak ni nga xamee ne noonu la saari toppante ci kaamil bi di ko tafsir saar par saar ba ila masha Allah. foofu nag la ilmu tafsir commencé nekkee ilmun mustaqil nekk xam-xam boo xam ne dafa demee côté nekk xam-xam boppam biñ mën a wax ne ilmu tafsir waaye yu ko jiitu yëpp xam nga ne nekkutoon ilmun mustaqil bal sax am na yu ko jiitu yoo xam ne kenn tadwinu koon ba yegg si fii nii ndax jamono ji lu borom xam-xam yi daf ni suñ ko dafutoon ko noon amaana tey jii lislaam lu bari sànku na ci ndax jamono jooj ñu dugg ci lislaam ñoo ngi bari ñi nga xam ne dégguñ arab ak ñi nga xam ne tamit xamuñ naka la ñuy jàngee arab waaye yàlla mooy sàmm diineem ji ak jamono bu nekk ba taxoon ñooñ doon dajale yooyu xam ne tafsir yooyu ñu ngi ko jëlee ci taabiin yi jëlee ko ci saxaaba yi ñoom ñi mujj di ko jàng di ko bind di ko dajale pour ñuy ñëw seen gannaaw man ciy jëriñu. bii nag mooy ci marxala bi mooy tadwinu tafsir ala annahu ilmun mustaqil boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ciy gënoon a siiw mooy bokk na ci Ibnu Maaja ak al-Qazwini ak tamit Muhammad ibnul Jarir at-Tabari ak Ibnul Munzir ñooñ bokk neen ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ci gënoon a siiw ci tadwinu tafsir ci asru at-tabi'in. su ngeen xoolee ci jamonoy saxaaba yi ñoom diñ daan bind di ànd ak tadwin diñ daan bind lu dut alquran ci commencement yonent daf leen tere woon ñu bind leneen lu dut alquran ndax dafa am lu mu doon ragal te doon ragal ñu jaxase alquran ak leneen lu dut alquran day bañ ñu bind tafsir kenn mën nay ñëw du xamee lii tafsir la lii alquran la mu jaxase ko yaakaar ne lii ci alquran la te bokkut ci wala kenn ñëw du xamee ne lii xadis la lii alquran la mu jaxase ko te fekk lii xadis la lii bokkut ci alquran loolu la doon yonentu di ragal moo tax mu tere woon leen lool ba am na beneen xadis bi ñëw ne gannaaw gi yonentu digal na leen ñu bind léegi ñu commencé bind te yooyu yëpp loolu mi ngi ñëw sax ci mustalahul xadis bi ngeen jàng ci programme bi masala boobu dañ ko fekk foofu fu ko yonentu teree ban xadis la ak fan la ko yonentu diglee ban xadis la yooyu yëpp mu ngi ci mudakkira bi ngeen di jàng ci mustalahul xadis
ñu ñëw ci 4e point bi mooy makaanatu tafsiri wa ahamiyatu. tafsir ban place la toll ci yëkkatiku daraja, fan lañ koy teg, fiñ koy placer, ak tamit importance bi nga xam ne nii tafsir am na ko mooy lan. boo xoolee lii dafa mel ni dafay tënku ci ñeenti point mooy lan: qiimatu tafsir ak algaaya ak al ahamiya ak an nataij. arab yi dañuy wax ne sharaful ilmi bi sharafil maalum. xam-xam bu nekk darajaam lu koy yëkkati mooy li nga xam ne moom la ñuy xam ci xam-xam boobu. fekkee li ñuy xam ci xam-xam bi dafa nekk loo xam ne moo gën a tedd ci mbooloom xam-xam yi, li ñuy xam dafa nekk lu ëpp important li nga xam ne nit ñi moom leen gën a soxla, moom leen war a gën a xam, kon boobaa xam-xam boobu dafay nekk xam-xam boo xam ne moom moo gën a yëkkati ku daraja ci mbooloom xam-xam yi. ñu xool alquran, lan la ñuy xam ci alquran ak nit ñi seen aajo jëm ci alquran nan la toll. alquran, tafsir alquran moo ñuy xamal ñi mën a xam lan la yàlla bëgg ci ñun, lan la ñuy yàlla digal ñu def ko, lan la ñuy yàlla tere, yan yoon la ñuy mën a jaar pour texe, yan yoon la ñuy jaar texee di, ak naka la ñuy moytoo yoon yi nga xam ne daf ñuy gàllankoor, daf ñuy yóbbu ci ñàkkaa texe, yoon yi nga xam ne biñ fa jaaree texe naka leen fay jaaree, ak yeneen yi nga xam ne moo ëpp solo ci doomu aadama mu xam ko. ba nga xamee ne alquran nag yii lañuy xamal, xam ne yii moo ëpp solo ci mbooloom xam-xam yi yëpp, kon alquran loolu moo tax mu nekk xam-xam. tafsir alquran moo tax mu nekk xam-xam boo xam ne moo gën ci mbooloom xam-xam yi yëpp, ndax sharaful ilmi bi sharafil maalum. ndax suñ xoolee gaaya bi mooy lan ci tafsir, mooy def ñi yeggale ci texe, yeggale ñi mën a jàpp ci buumu yàlla gu dëgër ci al i'tisam bil urwatil wusqa. li nga xam ne nag moo lay yeggale ci lu gën, kan kay loolu moo gën. moo tax ilmu tafsir moo gën ci mbooloom xam-xam yi. importance bi nga xam ne ilmu tafsir am na ko mooy day tax nga mën a xàmme yoonu yàlla, yoon bi nga xam ne moom la yàlla tracé na la jaar ci. day tax tamit nga mën a wëttandiku yoonu seytaane bi nga xam ne yàlla daf laa tere pour nga jaar ci, ak beneen yoon buy niroog yoonu seytaane, ndax yooyu yëpp yoonu seytaane leen. xam nooy jaamoo yàlla, xam noo koy toppee, loolu mooy importance bi. gannaaw nag ba yi dajee nataij wala natija bi nga xam ne moo ci war a juddoo mooy yàlla dafa wax ne wa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. ku topp sama njubli kook du réer te du texee di tamit, kanaa loolu mooy kook dina jub te dina texe. waaye wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. ku dëddu sama alquran ji tamit di nga am dund bu naqadi de ci àddina gi, àllaaxira tamit boo fa ñëwee di nga am ay duma, ndax dañ lay pang keroog yawmal qiyaam fekkee yaa ngi nekk gumba. kon ilmu tafsir dafa am place bu kawe, moom moo gën ci mbooloom xam-xam yi, ndax yàlla wax na ci alquran inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. moom moo lay jubal jëmale ci yoon bi nga xam ne moom moo gën a jub ci mbooloom yoon yëpp, te mooy yoonu yàlla. yonent wax ne xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. ku gën ci yéen mooy ku jàng alquran di ko jàngale. waaye nag aaya biñ koy mujjee mooy kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaati wa liyatadakkara ulul albaab. mooy téere la boo xam ne yàlla daf kaa wàcc ci yow pour ngeen settantal aaya yi, settantal tadabbur. te settantal aaya yi nag mëntu nekk ci lu dul xam aaya yi li muy firi, te xam aaya yi li muy firi loolu mooy tafsir. kon ilmu tafsir moo gën a yëkkatiku ci mbooloom xam-xam yi, ba nga xamee ne moom dafa aju ci ñi xam alquran, xam lu ñu yàlla digal, xam lu ñu yàlla tere, xam niñ koy toppee, xam lu baax, xam lu bon. kon leçon bu njëkk bi, xalqa bu njëkk bi lii leen doon ci jàng. kon foofu la ñuy yemale xalqa bi, di leen fàttali ñi nga xam ne abonné guñ ci chaîne bi ñu abonné, te tamit ngeen di like vidéo yi, te tamit di leen ko partager ndax ñeneen ñi mën ci jëriñu, njëriñ gi nekk lu yaatu nga xam ne ñëpp dinañ ci mën a jëriñu. ndax ñun lu tax ñi koy def foofu bëgg nit ñi jëriñu ci kese moo tax, te xam ne fekkee am nañu ci jëriñu, képp ku ci jëriñu rek ñun dinañ am ci tiyaaba jooj. te képp ku ko partager tamit nit mu jëriñu ci yow, yoon nga ci tiyaaba jooj, kon yow tamit di nga am ci tiyaaba jooj. ad-daallu ala al-xayri ka faa'ili. kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq, di leen jox dig daje ci beneen xalqa incha allah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.